marhaban bikum Mame Mbaye Niang moo tax Ousmane Sonko du bokk ci wote 2024 yi allah léese ko yéen kaay moo ñu ko xamal fa écarté Ousmane Sonko ndax waa Cour suprême yi fa ñoo dëggal daanee ñu daañoon Ousmane Sonko ca atte bu njëkk ba ak ñaareelu atte ba te mooy juróom benn weeru kaso yoo xam ne du ko tëdd ak ñaar téeméeri millions yoo xam ne war ko jox Mame Mbaye Niang yéen kaay tey presque ñoom ñëpp fa ñoo dikkaat ci dogal bi Sénégalais yëpp doon xaar ca Cour suprême ni ki démb yaw seetal l'observateur fa wax ne Mame Mbaye Niang gagné na Ousmane Sonko turbine yéen kaay ne Mame Mbaye Niang moo éliminé xañ Ousmane Sonko ngir mu bokk ci wote 2024 yi laas yéen kaay ne Mame Mbaye Niang fa dagg bopp Ousmane Sonko ba point actu yéen kaay fa wax ne Mame Mbaye Niang tax na Sonko du mën a bokk ci wote yi bés bi yéen kaay ne gata bu sa sàppab kaane moom lañ jox Ousmane Sonko si du quotidien ne Sonko moom awut bokkut fori na new wal fajir yéen kaay na Sonko génn na ci wote yi enquête yéen kaay na ko course bi ci boppam fi mu toll ni fañ cee génnee Sonko info yéen kaay ne sañ-sañu mën a wote wala ñu fal ko njiitum réew loolu la ñàkk fi mu toll ni moom Ousmane Sonko te li ko xañ mooy Cour suprême fa dëggal dogalu atte ba pare dàq kalaama Sonko ba donte nag attekat yi démb li ñuy wax contrainte par corps loolu moom dindi nañ ko maanaam ñaar téeméeri millions yi nga xam ne Sonko fa ko war a jox Mame Mbaye Niang attekat yu njëkk ya fa ñoo waxoon ne su ko bañee fay fañ ko war a jàpp dem tëj kaso ba mu fay ko waaye démb attekat yi Cour suprême fa ñoo wax ne loolu du dëgg du yoon maanaam kon fi mu toll nii Sonko ñaar téeméeri millions yi mu war a jox Mame Mbaye Niang su ko joxut tamit kenn du ko jàpp tëj kaso ndax fa ñoo wax ne loolu jaru ko ay yaama duural ak diffamation loolu fa jar tëj kaso léegi ko yéen a kaay ne waaye fi mu toll nii nag fii ak juróomi at Ousmane Sonko mënta bokk ci ay wote maître Khoureychi Ba na ay noonu Ousmane Sonko kay seen pexe fi mu toll nii sotti na lañ bëggoon am nañ ko te mooy Sonko bañ a bokk 2024 coow li yëpp loolu la woon nag maître lii bokk ci avocat yi Ousmane Sonko yi ne dogal bii ñu jël fa maa métti ba ca kanam yàlla ndax lii du dëgg du yoon fa métti Sonko fañ koo jaay doole te lii yëpp liñ bëggoon mooy du bokk ci wote yi maître El Hadji Diouf avocat Mame Mbaye Niang ne man faa kontaan ndax ñun am nañ ndam lu rëy info yéen a kaay ne bataaxal ba avocat Ousmane Sonko yi dugaloon ngir ñu jël atte bi yóbbu ko ca conseil constitutionnel fañ koo dàq gars yi fañ leen koo bañal avocat général ba nag pourtant démb fa waxoon attekat yi na leen gis ngeen atte Mame Mbaye Niang bi fa ngeen ko war a kase maanaam neenal ndax fa bëri yoo xam ne jaarul yoon àq ak yelleef Ousmane Sonko fañ ko koo xañ li attekat yi wax ne Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko fa wax ne fay fen nee na loolu amut Ousmane Sonko fa wax ne waxu dëgg rapport am na ci atte bu njëkk ba Mame Mbaye Niang simple moo kalaame woon ci ñaareelu atte bi ñu ne Mame Mbaye Niang ministre moom lañ diffamé lépp pour jëlee atte bi ci ñaari weer yañ ko daanoon daan bu njëkk ba mën ko yóbbu ci juróom benn weer garaawal ko te loolu yëpp dara ci amut kon lii dëgg mooy Sonko atte bi ñu ko atte du dëgg du yoon waaye attekat yi Cour suprême ba ñëwee li avocat général ba wax sàkku ca ñoom defuñ ko fa ñoo dëggal atte ba te mooy yéen a kaay ne man faa jommi faa waaru ndax atte ci wàllu diffamation ci Sénégal gii mën naa def ay at yu baree bari te du tax mu pare waaye bu Ousmane Sonko bi moom gars yi fañ koo taf-tafee gaawal ko mooy atte diffamation bi gën a gaaw ci Sénégal mooy bu Sonko bi te ñi ngi ko jeexalee atte bi ci bés bi nga xam ne ci lañ war a xool parrainage Ousmane Sonko bi ca conseil constitutionnel te loolu kay mooy ne fañ ko nar a xañ du bokk ci wote yi maître Bamba Cissé bokk ci avocat Ousmane Sonko yi ne hée faa bëgg ngeen def ndànk Ousmane Sonko ba léegi mën naa nekk candidat mën naa bokk ci wote yi donte Cour suprême dëggal na daan yee ci atte Mame Mbaye Niang ba waaye loolu mënut a tere Ousmane Sonko bokk ci wote yi ndax ay droit civique am ba léegi mi ngi ak moom l'évidence yéen a kaay ne gars yi kay fa ñoo xëy naan Sonko du bokk ci wote yeeg nangam ak nangam waaye avocat Ousmane Sonko yi ñoom bàyyee guñ de ndax fa ñoo jàpp ne Sonko fay bokk ci wote yi le quotidien yéen a kaay mel ni ku naan leen waxuma la Ousmane Sonko waaye Bassirou Diomaye Faye sax boobu moytu du bokk ci wote yi ndax parrainage am bañ ko seetee démb fa manqué le 4000 su ko mottaliwut fay fori new source a ne waa Pastef fi kay Diomaye Faye mii parrainage su député yi moom lañ ko bëggoon a defal waaye DGE moo yàq seen plan moo tax ñu dugal Diomaye ci parrainage askan wi te loolu fa am ay risque enquête yéen a kaay ne Pastef kay fa ñoo parrainé Habib Sy jàll na waaye seen waa ji Diomaye Faye mii suñu yëgoon parrainel ko député yi ndax jàll gudde le quotidien yéen a kaay ne Abdoul Mbaye ak Mimi Touré ñoom it fa ñoo xaw yoonu fori new fa ñoo manqué le buñ mottaliwut duñ bokk de waaye kañuy wax nag Anta Babacar Ngom moom jàll na ci parrainage bi d'office nag la jàllee source a ne Anta Babacar Ngom kay fa double nax ñëpp si du quotidien ne Anta Babacar Ngom kay fa bett ñu bëri la dépêche yéen a kaay ne Anta Babacar Ngom mooy jigéen bu njëkk bu jàll ci parrainage bi libération ne man kay yëf yi fa maa jaaxal Anta Babacar Ngom mooy ki njëkk a jàll d'office ci parrainage bi mu tàmbali ba léegi nag tribune yéen a kaay ne waaye man faay laajte ñii kan lañ yàpp ak kan la ñuy foxantoo ku fekk ñu naan Anta Babacar Ngom mi nga xam ne kan moo ko xam ma leen di laaj ay daaw ak daaw jéeg kenn xamul kuy Anta Babacar Ngom bërki démb boo njaay mu jóg rek am parrainage d'office jàll léegi juróom benn ponkal yoo xam ne ay premier ministre la ñu woon Sénégal mënuñoo am parrainage bi est-ce que loolu xel nangu na ko Mimi Touré mel ni ku leen di tontu na leen wàllu tappale tricher moo am ci parrainage bi ndax man mii loolu lañ ma def tappale libération ne Abdoul Mbaye Mame Boye Diao docteur Abdourahmane Diouf Mimi Touré ñoom ñii ñëpp fa ñoo wax ne seen parrainage yi matut buñ ko matalul fa ñuy fori new duñ bokk Mimi Touré na leen nga gaañu fa ñuy tappale yëfi leeru de bi ci gën a garaaw nag fa ngay ñëw ñu ne la fa xam ñu bëri ñoo xam ne parrainé nañ la waaye nekkuñ ci fichier électoral bi te ñooñu wote nañ sax ci wote député yi weesu mais loolu fa garaaw ba tax Ndiaga Gueye xam-xam màcc ci wàllu wote fa joxoñ baaraamu tuuma waa DGE yi fa wax na logiciel bi nga xam ne moom la ñuy saytoo parrainage bi fañ ko war a xoolaat fichier électoral bi nga xamante ne kenn mënu cee jot kon suñ la waxee na la ñi la parrainé nii nekkuñ ci fichier électoral bi yow doo ci xam dara di su fekkoon nag ñëpp dañoo yor fiche bi kon yëf yi fay leer ma ngi ko waxee ca yor yéen a kaay si du quotidien
Quotidien ne en tout cas Amadou Ba candidat Benno Bokk Yaakaar moom jàll na parrainage bi démb Khalifa Sall tamit jàll na parrainage info yéene kaay na ko voilà Amadou Ba boobu ngay wax Mamadou Ibra Kane journaliste boobu nekk i rajo nee na Amadou Ba lay jàppale fi mu toll ni mooy candidat am mook mouvement am ba lii yéene kaay na jëwriñ ji ñuy wax Aïssata Tall Sall tamit partem ba tànn nañ Amadou Ba nee nañ moom la ñuy jàppale mooy seen mbër 2024 le regard yéene kaay moom fa xëy di ñu wax plateau spécial bu amoon ca 2STV Khalifa Sall fa faa wax sumb yu mag yi nga xam ne moom la bëgg ci Sénégal liggéey ko fi bu ñu ko falee président regard yéene kaay ne Mimi Touré fi mu toll ni fa merde fa ñaawlu conseil constitutionnel saytu gi ñuy saytu parrainage bi nee na fa am candidat yoo xam ne fañ leen di tànn na leen yéen du ngeen bokk ci jaay doole soo ñëwee ñu naan la manqué le nga li manqué le nga laa te loolu du dëgg du yoon te lu ji njàgg njiitaram Macky Sall mooy njàgg waaye man mënumaa tere bokk de leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy fa xam benn waay boo xam ne fa waxoon ne candidat la fay samp ndënam ngir jiite réew mi démb mu dem ca conseil constitutionnel yóbbu ay kayitam ngir ñu càmbar parrainage am ba waaye xam ngeen waa ji fu mu jëm fañ ko mujj teg loxo te boo muti ca kaso ga la jëm Dakar Presse yi nag kaay moo ñu ko xamal libération na ko faa lay wax ngir yàlla kan la Thierno Cissé moom la waa ji tudd informaticien la juróom fukki at la am ak ñett xam nga lu mu defam lu garaaw ba jéggi dayo fa jël fukki nit ak ñett bind seen tur ak seeni sant na ñii ñoom ay député la yoo xam ne ñoo ko parrainé ngir mu jiite réew mi bokk ci wote yi bi mu demee bi gaa yi xoolee fa ñoo gis ne fukki nit ñi ak ñett bu fekkee ay député leen tamit xanaa assemblée nationale bu Mali wala bu Guinée waaye Sénégal gii amuñu benn député jamono ji bu tudd noonu maanaam ñooñu ay faux député lañ ñu ne déetawaay chèque ba mu leen joxoon 30 millions bi ñu demee ca compte banque ba ngir jël xaalis ba fa ñoo fekk comptam ba xamul benn dërëmu Mali la wax waxuma la ak bu Sénégal dara nekkut fa ci xaalis ca kanam enquête kat yi nag bi ñu ko laajee waaye lu tax nga def lii mu ne man daal faa xam yéen a jiite réewum Sénégal te faa bëgg a bokk ci wote yi nu ma mën a bokkee nag jaral na ma ko naa ko def moo ma dugal ci lii gars yi na ko waa kaay dugg fi ci kaso gu ndaw gi xaaraale gardaaw yi ndax li nga def nii fa garaaw waa ma ne man nag yëf yi li ma ci métti yëpp mooy waa ji lim sant Cissé sama doomu bàyyi la wax dëgg yàlla doomu bàyyi yéenewuma la lii xanaa gaañ yërëm la rek bàyyi la nga dem dootoo ko defati rek bàyyi la nga dem